abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñu bokk yàlla ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen baal àq di leen ko baalu di dellu si waat sunu téere bi di misbaahu saalik bi sharhi ashalul masalik alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi woon ba tey ci téere bi ci baabu qadaay wa shahaada buntu de wa atte ak seede wa ala kulli haalin waxoon na àttekat bi jàngoon nañ ko ci dars yi passé tey nag mu ngi war a ñëw ci li ñu tuddee giiñ ci sharia nan lañ koy defee ndax ci sëriñ ngay giiñ wala ci sa papa wala ci sa alal wala ci sa bakkanu doom wala ci sa looy giiñ lu mu mën doon ndax ni ñuy defee ñun noonu la wala déet loolu lay bëgg a jàngale moo tax mu ne yaminu shar'i billahi alladi la rabba maabudan siwaahu yaxtazi bihi sawaun kafirun wa muslimu xullifa alkuffaaru fi ma azamu fi rubi dinaarin fa ala gullidat axrij laha lil untha wa in qad xuddirat nee na yaminul shari giiñ ci waat ci sharia mooy billahi allazi la rabba maabudan waaye giiñ ñaa ci yàlla mi nga xam ne amul ku ñuy jaamu koo xam ne yaxtazi bihi danañu topp ay ndigalam te bàyyi ay tereem si waaxu lu dul moom yàlla rek kon billahi lazi laa ilaha illa huwa rek la maa ngi giiñ ci yàlla mi nga xam ne amul ku ñuy jaamu ku dul moom loolu la ñuy giiñee waaye du sama barke sëriñ sama barke doom ak yooyu wérut te baaxul mu ne nag sawaun kaafirun wa muslim moo yem moo xam nag yéeféer la wala jullit la bu dee jullit yi ci jàkka ja bu dee yéeféer yi ci ak église moo tax mu ne wa xullifal kuffaaru fii ma azzamu dinañu giiñ loo waat loo yéeféer yi waaye fii ma azzamu ca fa ñuy màggale seen borom moo ci seen église ak seen jàngu ya nañ fa demee giiñee ci foofu ci bu dee ci lii muy bëgg a wax bu fekkee fii rubi dinaarin bu fekkee lu tolloog rubu dinaar la waaj a sàcc wala la ndaw si sàcc moom bu ko génnee dañ koy giiñloo dañ koy jàpp giiñloo ko lu tax mu génnee ko waaye bu ko néewee nag loolu kenn du ko ci giiñloo waaye bu dee toll na ko wala ëpp na ko moo tax mu ne fa ala xullizat su fekkee ne ëpp na gurbu dinaar moo gën a kawee dinaar maanaam ëpp na loola kon dañ koy gën a taral mu giiñ loo ko yóbbu ko ci jàkka ci mu giiñ fal force axraj laha lil unsa kon bu fekkee ne rubu dinaar li ki ko génnee mooy lil unsa ñeel na jigéen moo ko génnee jigéen boobu nag wa in qad xuddirat doonte jigéen la boo xamante ne dañ koo tëj ci biir kër gi ngir yaxsha minhunna al fitna ngir ragal fitnaam bu génnee maanaam daal dafa rafet wala daal dafa bëri ay jafe-jafe bu génnee ci koñ bi donte kooku la ñu tëjoon moom moo génnee alal ba dañ koy giiñ loolu tax mu génnee ko mu bàyyi loolu léegi nag muy wax bu dee ci xaalis la moom noonu lañ koy kiyee giiñ la rek waaye bu fekkee ne nag woote bi tuumaal bi muy bëgg a wax bii moom dara mënu cee wér lu dul ñaari seede li giiñ amu ci wàll lee tamit seede amu ci wàll sàcc xaalis boobu wala jël xaalis boobu lu tollu rubu dinaar bu ñuy dagg loxo borom waaye su fekkee ne nag lii moom mbir yi muy bëgg a wax la lu mel ni kii dafa takkoon soxna wala mus na takk soxna mu njaaloo ñu war kaa rey wala musta njaaloo ñu war kaa dóor yaru yoon léegi nag muy weddi loolu ñaari seede ñoo ko mën a dëggal wala dafa tuumaal affaire njaaloo wala yu mel noonu wala naan sàngara wala yu mel loolu tamit seede rek moo ko mën a wéyal wala koo xam ne dañ ko war a dóoru yoon kooku tamit seede ñaari seede rek moo ko mën a wéral wala féetewoo lu mel ni koo xam ne fa mën ay jaam mooy seen kilifa moo leen féetewoo moo leen méngoo wala loo xamante ne bi fasuk sëy loolu tamit ay seede rek moo ko mën a jeexal wala lu mel ne lu idda loolu tamit seede jigéen rek moo ko mën a wéral wala lu mel ni giiñ diggante góor ak jigéen wala lu mel ni su fekkee nag nee na kii dafa wéet
dafa waroon indi ay seede waaye wéet na amul keneen ku mu indi ku ko mën a seedal ci loola nee na du ñu jël giñ bi di koy delloo ci kawam déedéet loolu kenn du ko def loolu moom mi indi tuuma bi moo tax mu ne wa kullu daawa bépp woote woo boo xam ne dafa jëm ci yii ma wax nii ay tuumaal ak i dóor ak yooyu ndaxam martabay maandu ñeent la bi ci jiitu mooy kenn ku maandu rek koo xam ne wóor nañu ñëpp xam nañu ku maandu dëgg la wala ñaareel bi mooy ñaar ñu maandu ñetteel bi mooy kenn góor ku ñu maandu ak ñaari jigéen yu maandu ñeenteel bi mooy ñaari jigéen yu maandu kon yooyu rek moo ci mën a doy moo tax mu ne nag wa kullu daawa bépp woote boo xamante ne bi dafa jëm ci yii muy wax gis nga wa kullu daawa bi mubtada la wa mudaaf ilay lañ ci laaf moom xabar bi mooy falaa yamina giiñ amu ci bépp yii muy bëgg a wax nii woote boo xam ne ci yii la jëm giiñ amu ci wàll lan moo ci am wàll seede yi moo tax mu ne wa kullu daawa bépp woote falaa yamina giiñ amu ci waaye chartuha yooyu boo woote yëy chartu yi day sartam adalaani ñaari ñu maandu rek ñoo ko mën a jeexal mu ne nag mu dugal fi jumla bi mu ne walam taul lil maali waaye kenn du giiñloo kenn ci wàllu alal nee na waxuma nag giiñloo ci wàllu alal bokku ci moo tax mu dugal fa lool waaye nag mu ne kal ixsaari lu mel ni ixsaan yi koo xamante ni dafa sangewu ñu tuumaal ko ne dafa njaaloo ñu war ko sànni xeer ba mu dee wala sangewul ñu war koo dóor téeméeri yar léegi nag moom muy bëgg a weddi kooku ñaar ñu mànd rek ñoo mën a jeexal loolu ñu ne sange woon na wala sangewul mu ngoog beneen bi wal xasfu koo xam ne dañ kaa tuumaal dafa naan sàngara wala dafa sàcc wala dafay njaaloo tuumaal boobu tamit dara mënu kaa wéral du giiñ waaye ñaar ñu mànd rek ko mën a jeexal wal xuduud wala dóori yoon loolu tamit giiñ amu ci yoon waaye ñaar ñu mànd rek ko mën a jeexal wal walaayi wala féetewoo ay jaam ne man maay seen kilifa loolu tamit ñaar ñu maandu rek ñoo ko mën a jeexal ñu ne ay jaamam la ñu woon de wax dëgg yàlla xam nañu moom moo leen moomoon wala aqdi wala lu mel ni fasuk sëy loolu tamit ñaari ñu maandu rek ñoo ko mën a jeexal waaye giñ amu fa wàll wala iddati wala lu mel ni wàllu idda loolu ñu ñaari ñu maandu rek ñoo ko mën a jeexal waaye giñ amu fa wàll wala ilaayi wala lu mel ni waatoo diggante góor ak jigéen ci wàllu rëbbo loolu tamit ñaari ñu maandu rek ko mën a jeexal waaye giñ fa amu fa wàll moo tax mu ne falaa yamina lii wa kullu daawa shartuha adlaani falaa yamina giñ amu ci wàll mu ne in tajarradat su fekkee ne nag moom ngóor si dafa wéet ci mun a indi ku koy mun a maanaam ñu maandu wala tanqalibu du ñu delloo al ilaawu giñ boobu am man walis ke nga xam ne naka la dafa weddi maanaam munta indi ka koy mun a soutenir ba mun koo jàppale ci li mu wax amul ñu maandu kon du ñu jël giñ boobu di delloo ko ci kawam incha allah kon xam naa ni dañuy taxawane foofu ba suba ñuy ñëw ci wa kullu daawal asluha bil maali maanaam bépp woote boo xamante ne woote tuuma boo xamante ne cosaanam ci wàllu alal la moom it beneen xar kanam la yal na yàlla defal dégg topp ba suba ak jàmm asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu